Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. ne leen xutba bi dañ koy tënk rek dañ gën koo mën a jariñoo sant borom bi nga xam ni maanaam amul kuñ koy dendaleel amul njaboot amul waajur te it amul kenn kuñ ko war a bokkaaleel te it amul benn buur bu dul moom borom bi kenn bindul ku dul moom kenn du borom ku dul moom day mi ngi wax ak ñun bu waxtu wu ne ci làmmiñ wu leer ni man maay seen borom kon day leen tooyal seeni làmmiñ ci tudduma di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di julli tey ñaan xéewal ci ngën ji mindéef sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokk yi nañu jàngat waxi suñ borom ji mu ni seen borom day mi ngi digle maandu waaye mi ngi digle rafetal waaye mi ngi digle tam jokk sa mbokki jege ñaale waaye suñ borom day mi ngi tere lépp lu ñaaw ak lu bon ak beewte ci kaw àdduna suñ borom a ngi koy tere mbokk yi rafetal googu ñu tudd nag nañ xam ni garab la gu nëtëx gu naat goo xam ni maanaam datt ba ma nga sax fa mu sax waaye branche ya mi ngi ci tasaaroo ci àdduna bi waaye ñu xam ni mi ngi dugg ci bépp jëf bu jullit di war a def rek rafetal da caa war a dugg bokk na ca muñ sax lori nit ñi suñ borom tabaaraka wa taala nee na ngeen di muñ wan seen mer bu la ni tooñee bul ne rek tooñ na ma naa fayu wala def na ma naa ko def waaye nee na nga wan say mer te jéggal ñi la tooñ te xam ni yàlla bëgg na way def lu rafet waaye bul def rek ku la def dara rek nga mën koo jekkali ko déedéet waaye ku la def na nga ko muñ te wan sa mer te delloo ko lu rafet waaye ci def lu baax suñ borom ma ngi koy wax ni képp koo xam ni indil nga ma lu rafet na nga xam ne bu ëllëgee bu gaa yi tiit ci yowmal xiyaam bu nit ñuy jàq yowmal xiyaam yow day ca ñay wóolu ngay bokk doo bokk ca ñay jàq doo bokk ca ñay tiit waaye la tax mu la koy may mooy indi lu rafet defal ko suñu borom tabaraka wa taala waaye ci jëflanteeg sa ñaari waajur ba tey mbokk yu lu rafet a nga ca ndax suñu borom nee na dogal naa ngeen bañ a jaamu kenn ku dul man waaye ngeen rafetal jëmale ci seen ñaari waajur te ñaari waajur nga rafetal jëmale ci ñoom rawatina nag suñ demee ba féete mag loo man ci rafetal jëme ci ñoom nga def ko bokk na ci tamit ci li ngay wax ci sa làmmiñ suñ borom ma ngi ciy digle rafetal suñ borom mi ngi ne dee leen wax ci nit ñi lu rafet mbokk yi nag loolu jafe na ci jamono ji boo xoolee daanaka xam naa internet bi da indi na ay njariñ waaye li mu indi ci lu nit mën a defee bàkkaar bari na lool mbokk yi toujours léegi boo xoolee moom phénomène bu jeex ñu jël beneen xadiya bu jeex mooy problème bu jeex ñu jël beneen léegi bàyyeetuñ kenn ñépp la ñuy dénoncer seen ku nekk dañ lay gëstu ba xam lu bon ci yow pour gaaw koo tasaare adduna bépp jot ci nga gis nit ñu baax ñoo xam ne juum nag moytuñ ko kenn te yow mi koy dénoncé de boo moytul la nga koy dénoncé def nga ci fukk ak juróom wala ñaar fukk yoo xam ne suñu borom a nga leen suturaal kenn xamu ko waaye nga gëstu ko ci nit ba xam ko ni ko bàcc ñépp di ci wax ku ne di ci wax te kooka kat liggéeyal na l'islam lu rëy te musoo koo wax defaral na l'islam lu rëy te musoo ko wax waaye nag bis ba mu juumee rek mais ku dul juum amul ku dul def bàkkaar amul suñu borom nee na bu ñëpp maase woon bañ a def bàkkaar ma jëlee leen fi indi ñeneen ñu def bàkkaar ma di leen jéggal kon doomu aadama dina def bàkkaar nañu gëm loolu doom ñun ñëpp ay def bàkkaar yonent bi dañu ñëpp ay def bàkkaar waaye ki gën ci kii def bàkkaar mooy ki tuub kon nit ki nañ gëm ni nit mën naa juum ku mu mën a doon nag mën naa juum ku mu mën a doon rek mën naa juum ndax nit la ba mu doonee doomu aadama rek la ko yàlla bindaaleel juum te waaye nit ñi yàkkamti nañu nit gëstu lu ñaawi nit ba ni ko bàcc ñëpp di ci wax kon mbokk yi loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax nañuy wax ci nit ñi lu rafet boo xamee lu ñaaw sax denc ko te wax lu rafet la nga xam ca moom ndax kat nit ki mën ngaa jàpp ni tey jii def na lu bon ba nga jàpp ni kii moom sa waraa ko mujje te fekk ne àjjana la war a dem fa muy mujje rek mu am solo mujj gu rafet rek mu am solo mu mujje ci def lu baax yàlla jéggal ko dugal ko àjjana nettali woon nañ fi rayoon juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ba mottali ko muy téeméer fu mu mujje dem àjjana te lan moo ko may muy mujj gu rafet rek moo ko may sëñ Tuubaa mi ngi ñuy nettali mbirum Balaam ak Birsis lan moo leen dugal sa war a mujj gu ñaaw te commencé woon nañ lu gën lu rafet ba bokk ci nit yàlla yi kon mbokk yi nañ xam ni mujj gu rafet rek moo am solo bu kenn di waxati ci mbokkam lu ñaaw waaye ci làmmiñ di wax kon nañuy wax ci nit ñi lu rafet waaye ci mbokki jegeñaale suñ borom ma nga ca naan na ngeen rafetal ci seen ñaari waajur ndax moo jiitu ci mbokki jegeñaale waaye sa mbokk yi la jege na nga ci def lu rafet rawatina ña nga xam ne ay jirim lañu ak ña ca nekk ay miskin mbokk yi loo man ci def lu rafet def ko ci ñi dul julli sax suñ borom daf laa wax nga rafetal ci mbokk yi suñ borom dafa ni ñi nga xam ne ahlul kitaab lañ di ay chrétien yi ci yahuud ak nasaraan nee na booy waxanteeg ñoom na nga waxanteeg ñoom ci waxin wa gën a rafet bu leen tooñ mukk bul ŋàññi seen diine booy wax ak ñoom na nga wax ca waxin wa gën a rafet
waaye itam booy joxe sa alal mbokk yi suñ borom nee na nga rafetal suñ borom nee na ngeen dépenser ci li nga xam ne maanaam maa leen ko jox waaye bu leen jël seen loxo di ko sóob ci lu leen di alak bu leen ko def mukk te ngeen rafetal suñ borom tabaraka wa taala bëgg na way rafetal yi mbokk yi dañuy jàngat ihsaan muy rafetal dañ koy jàngat ci élection yii di ñëw nga xam ne ñi ngi ci tànn ay député ñu war ñoo toogal ca assemblée ba war faa wuutu peuple bi ñu xam ni nag am na ak rafetal bu ci war a am waaye am na responsabilité bu ci am responsabilité bu njëkk mooy parti politique yow ma ca bokk yow ma ko jiite ak ña nga xam ne ñoo cay dogal dañoo am responsabilité ci élection yi parce que ndax lan ndax yaay décider nit ñi ñu war a tànn yow yaa naan liste baa ngi nii tànn naa diw ak diw ak diw def naa ko ci liste bi kon ci ñii ngeen di tànn yow parti yow bi jiite parti bi yaay décider ñooñu ragalal yàlla ci loolu bul ni diw moo njëkk ci mbooloo mi wala moo mel nii ci man wala moo mel nee ci man waaye ñi ngay tànn ragal ci yàlla yéen ña jiite parti ya mooy la ca njëkk ci ña ngeen di tànn waaye ñaareel ba mooy ki ñuy tànn ci boppam ki ñuy tànn mbokk yi am na responsabilité bu mag parce que tànnuñu ko ngir ne dafa wuutu parti ba déedéet wuutu woo parti bi de wuutu woo parti bi wuutu woo njiital parti ba moo xam président la moo xam opposition la moo xam ku mu mën a doon waaye wuutu woo njiital parti ba yow population bi nga wuutu pour toogal leen ci barab maanaam kon war ngaa xam soxlay population bi man koo wax ca barab ba loolu mooy responsabilité bi war ngaa xam li metti population bi nga war koo wax ca barab ba te da ngay xool élection yu jub si dañuy topp kër ak kër moonte noonu ñuy topp kër ak kër noonu lañ waroon bi ñu leen falee ba pare noonu lañ waroon a topp kër ak kër pour xam soxlay nit ñi pour man koo wax fële parce que koy teewal ci barab kay da ngay xam lu mu soxla koy teewal ci barab da ngay xam li mu bañ pour man ko faa wax man koo défendre waaye yow ba nga ko bëggee daal dugg nga ci kër yi topp koñ yi topp ruq-ruqaat yi néeg yeeg jàkka yeeg fu ne nga dugg fa ngir lijjanti nit ñi wax ak ñoom ba ñu ànd ak yow ba fal la bañ paree nag nga noppee xam seeni buntu kër waaye booba nag ndekete bañ lay fal sax waroo woon a def loolu bañ la falee ba pare nga waroon a def loolu ndax ña la fa teewal war nga xam lan lañ soxla waaye yow parti ba la fa teg ngay xool lam soxla wala njiit la fa teg waaye yow teewalutoo fa tey teewaloo fa parti ba mais nit ñi nga fa teewal waaye ñu gisaat tam ne beneen bi tam mooy ki nga xam ni dafay tànn mooy kii voté tam am na responsabilité bul ne damay tànn kii ndax parti sàngam la bokk déedéet bul ne damay tànn kii ndax ñoo bokk koñ sama doomu nijaay la sama doomu bàjjan la déedéet waaye tànn ko ngir ni kii kat dina mën a sàmm jikko yu baax kii kat dina mën a lépp luy yàq réew mi ci ay jikko ay valeur dina ko mën a défendre ndax ñooy bokkandoo jàkka ja ñooy bokkandoo daayira yi wala ñooy bokkandoo fa ñuy defe lu baax waaye kii xam naa ni nit ku baax la kon moom lay tànn ngir bu ëllëgee bu ñu yëkkatee lu baax mu dooleel ko mu jàll bu ñu yëkkatee lu bon mu xeex ko mu daanu ndax tey bërki dem moo njaay ñi ngi bëggoon a xeex lu bon ñañu fa teewal lànk ne duñ ko xeex te ñun population bi yëpp bëgg ñu def ko ñu lànk ne duñ ko def lan la mooy dañoo tànn ñoo xamante ne nii maanaam meluñu ni ñun ñi ñu gisewuñ ni kon su ko defee nag nañuy tànn ñoo xamante ni gis nañ leen ca jàkka ja ñu cay dem ak ñun nañuy tànn ñoo xamante ni fa ñuy jaamoo yàlla ña nga fa ak ñun fañ mbooloo ya ñuy dem yu baaxee ña nga fa ak ñun xam nañ leen ci lu baax ñu tànn leen buñ ko deful kat bu ëllëgee buñ tànnee koo xam ni yaa ma neex la ngir alal wala ay bien bu ëllëgee lu mu def danañ ci am part de responsabilité loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax bul téye itam sa carte ne du ma tànn kenn ndax ñëpp a yem ñëpp yemuñu ndax bu fekkee teg nañu liste te ñu fi nekk ñoo la fay teewal mu neex la mu neexu la ñoo la fay teewal am na ku baax a baax am na ku baax am na ku bon am na ku bon a bon am ku bon a bon am ku bon a bon a bon kon tànnal ka baax boo téye sa carte rek ka baax mën naa am ñu tànn ka bon a bon a bon ñeneen ña te yow mënoon ngaa tànn ka baax mu falu kon nag bul téye tamit sa carte ni sama yoon nekku ci kon loolu tam nañ ko xam responsabilité la ku nekk war nga koo xam kon mbokk yi ñu continuer ci ihsaan boobu nañ ko xool ci bépp jëflante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay yàlla na yàlla yërëm góor gi nga xam ne suy jaay dana dugal yërmande ci njaay mi dana ci dugal dimbalante barki dem moo njaay rek sob léegi yeneen yi ci des yomb na lool nga jënd ci stocké ci ab ay tonnes ñu ne ginnaaw suba la tabaski wala ginnaaw suba la tabaski kilo soble doon jar fanweer nga yóbbu ko 350 wala 400 te yow la nga ko jënde woon mënoon nga koo jaayee 200 te doo ci perte waaye comme ñëpp soxla nañ ko nga yëkkati prix bi loolu du ihsaan ci moo ci jaay ak jënd déedéet kon nañu yërëmante ci ku ci nekk ci la ngay liggéey ku ci nekk nañ cay yërëme yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla na yàlla yërëm ki nga xam ni su jaayee dana rafetal ca njaay ma waaye suy jënd dana ca rafetal waaye su dogalee suy atte dana ca rafetal waaye suy leble wala muy fayu lépp dana ca rafetal kooku yàlla na ko yàlla yërëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ta waxaat ni yàlla de bëgg na bu nit ki dee liggéey ab liggéey mu rafetal ko ouvrier yaa ngoog lépp looy liggéeyal nit
na nga xool ba xam donte waa ji xamul liggéey bi mooy lan waaye na nga xool sa diggante ak sa borom liggéey tabaxal nit ki li ngay defar nit ki bu dee ab lal la bu dee menuisier bi bu dee maçon la bu dee kum mën a doon xoolal li ngay defaralante nit ngir sa jëmmi borom tabaraka wa taala xam ne ki nga koy defal de mën naa xam bañ a xam jublang yi ngi ciy def waaye yàllaa ngi lay gis de mi ngi xam jublang yi ngi ciy def kon day yàlla bëgg na ki nga xam ne buy liggéey mu rafetal liggéey ba wéeral ko mbokk yi nañ gëstu ihsaan ci tabaski gii ñu génne tabaski kat nekkul di rey puy mu rëy rek waaye bànneexu xéewlu mu jeex déedéet waaye nañu gëstu bu baax a baax muñ nga xam ne Ibrahima xalilullahi moom la defoon ci joxe ndigalal suñu borom tabaraka wa taala ci war a rey doomam muy ndigal lu jafe kon yooyu saa bu la yàlla joxee ndigal lu ndigal la jafe-jafe def ko ngir jëm ni suñu borom tabaraka wa taala waaye tam soxnaam soosu nga xam ne tam nangu woon na ndigalal borom këram la nga xam ne dëppoo na ndigalal yàlla ci nangu ñu rey doomam te moom rek la am muy lu jafe waaye ndigalal yàlla la bàyyi na lépp nangu ko waaye tam ñu gëstu ci tamit Ismaila alayhi salaam moom mi nga xam ne nangu woon na la bàyyi ba tegoon ci moom ci muñ ñu tax mu nangu ko te ku ne xam ne ni ren ni lu metti la kon muñ yooyu nañ ko seetlu ñu ni suñuy jëf bu ñuy defum tabaski tam nañ xalaat ni maanaam ay jaamu yàlla yu rëy ay muñ yu rëy moo tax xew-xew bii am kon ba tey it di nga gis koo xam ne dana dajale alal ju baree bari ci aj gi ñu génn dem Makka góorgóorlu lool ci dem Makka dem fa ay yoon sax da nga gis koo xam ne bu ñuy lim ay ajam kenn xamul nu mu toll waaye doo ko gis ca jàkka ja julli mbooloo du ñëw buñ noddee ca jàkka ja doo ko fa gis julli àjjuma du ñëw benn jaamu yàlla jëf diine mu du ko jaral dagg benn itam ñëw waaye bu Makka jotee moom mu gaaw dem te bu ñëwee boo ko waxul alaaji mu mer teyit day bëgg ku koy limal ay ajam mu ne nag na nga xam ne ki nga xam ne bu aj jotee mu def ca alal ju bari dem Makka waaye du jooxe julli juróom ca mbooloo ma du dem ca jàkka ja ñooñu day buñ demee Makka ba ca jamaay yonante bi sallallahu alayhi wasallam dem ca kaabatul musharrafa maanaam ma ngay wax ak ñoom ci baat yu leer ne leen yéen day ndokkeelu ma leen yow day yaatalu ma la ndax kat yow ak yàlla ca Sénégal doya doloon nga ko ndax fu la yàlla masaana woo nga won ko ginnaaw waaye fii nga xam ne daraja des na ko fi amee walaw tur wala ñu dégg la gaawantu nga dajale la nga am lépp ñëw na nga xam ni fii day maanaam ndokkeelu ma la te liñ fi wut si doo ci am dara yàlla nañ ci yàlla musal allahumma ijalna min alladhina yuhsinuna a'malahum lillahi ta'ala wa tawbatan khubilat ma miknatin rufi'at ma zawjatin saluhat bid-dini yallahu wa hab lana dhurriyatan tudimu al-amal as-salih ya qadim طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله